Bonjour, asalaamaaleykum sama gars yi j'espère que yéen a ngi si jàmm man it maa ngi si jàmm da leen jàmm seen chaîne Leg Mobile votre chaîne de technologie tey si biir vidéo bi damay ñëw pour wax leen nag ngay def ba télécharger KineMaster Pro sans filigré si sa Android bu ngeen seetloo ne vidéo bi defoon nañ benn vidéo si nag ngay def ba télécharger KineMaster si sa iPhone ñu doon demandé rek man dama yor sama Android te dama bëgg di utiliser application bi nga xam ne mooy KineMaster si sama Android te mënumaa xam naka lay def ba télécharger ko ñu ne woon nag dina ñëw pour wax leen nag ngay def ba télécharger KineMaster si sa Android bu fekkee ne da nga yor Android di bëgg di utiliser KineMaster te yow xamoo fan ngay jaar ba télécharger ko léegi dina leen defal lien lien bi nga xam ne moo la mën a permettre nga télécharger KineMaster bi si suuf description bi premier lien boo cliquer dina la yóbbu directement site bi nga xam ne fi leen waa jëm bu fekkee ne tamit jaaroo ko fa bu la neexee mën nga dem sa Google Chrome bu fekkee ne yow yaa sa téléphone yaa ngi utiliser Google Chrome léegi mën nga ko jaare par Google Chrome léegi ñu dem search si Google Chrome si suñu téléphone léegi voilà léegi trouvé nañ Google Chrome léegi day def cliquer suñu Google léegi day dem si barre de recherche bi léegi boo dem si barre de recherche bi lii ngay tapé léegi yow da ngay def KineMaster Diamond APK 2022 voilà KineMaster Diamond APK 2022 léegi bu la neex tamit mën nga dem si vidéo bii nii ngay seetaan boo cliquer si description bi premier lien bi boo cliquer automatiquement dina la yóbbu si fi nga xam ne fi ngay télécharger sa KineMaster Pro bi léegi boo defee KineMaster Diamond APK 2022 léegi nga laa di def suivant nga ok léegi da lay indi façon lien yu bëri léegi yow da ngay fexe xam ne lien yi wala site bii nga xam ne si la ñuy télécharger suñu application bii nga xam ne mooy di KineMaster léegi ñun dañuy tapé premier lien bi nekk si kaw léegi dañuy tapé premier lien bi nekk si kaw léegi application pour site bi pour ngeen bañ ko jawale bu ngeen duggee da ngeen gis mu def leen si Lisogame voilà léegi da ngeen gis mu def leen Lisogame léegi moo la mën a permettre nga télécharger KineMaster Pro si sa Android sans filigré léegi nag ngay def mooy bu la neexee mën nga dugg nga vérifier application bi ba xam yow application bi nga soxla wala li nga soxla yëpp am na si biir application bi léegi ñun boo la neexee yow mën nga def sa vérification boo def sa vérification nga wàcc suuf xool li nga xam ne soxla nga si application bi ba pare léegi nga dem ba fi mu la bindal télécharger APK voilà léegi boo defee télécharger APK léegi fii da lay wax ni seconde yi nga xam ne mooy daw nga xaar seconde yi jàll léegi nga mën a continuer télécharger sa application bi li nga xam ne moo di KineMaster léegi bu seconde yi jeexee rek dina am fu mu la bindal télécharger quand même léegi yow fan nga cliquer léegi da ngay cliquer directement fu mu la bindal télécharger quand même voilà léegi yow nag boo cliquer télécharger quand même léegi nga dem détail xool boo xam application bi ma ngi wàcc si li nga xam ne moo di sa téléphone léegi gis na ni suñu application bi ma ngi commencé di def téléchargement si suñu téléphone léegi nag dañuy patienté ñu xaar ba nga xam ne téléchargé na ba pare ñu laa di koy installé léegi téléchargé na ba pare léegi installé nañ ko si suñu téléphone léegi naka lay def mooy dañuy dem directement daal di suñu application xool ko léegi nag bu fekkee ne yow da nga ko téléchargé ba pare mën nga ko installé si li nga xam ne moo di si Google Chrome bu la neexee mën nga dem sa mémoire nga dem sa download léegi nga xool application bi nga laa di koy téléchargé léegi ñun naka lay def mooy dañuy cliquer directement si suñu application léegi application bi boo ko tijjee léegi ñu patienté voilà léegi application bi ma ngi nii léegi dañuy bës directement commencé def suñu montage léegi naka lay def voilà léegi boo ko yóbbee 16/9 comme sans vidéo yu mel nii bu dee moom nga utiliser léegi nag ngay def da ngay dem fi nga xam ne fi ngay dugalee sa vidéo tey nag ñooñu pour wàllee nag ngay def ba montage day ñëw juste pour wàllee nag ngay def ba télécharger ko si li nga xam ne moo di sa Android voilà ñun nag dañ leen jox quelques exemples pour wàlleen débutant pour wàlleen nag ngay def nag nga si defee say montage mais ñooñu juste pour wax leen nag ngay def ba si montage amaana nag bu dee intéressé na leen dina ñëw def si vidéo complète nag ngay def formation KineMaster naka ngay def ba si montage say vidéo naka ngay def ba si exporter wala et cetera léegi nag boo defee sa montage ba pare léegi nga dem mel ne kuy partage vidéo bi léegi dina leen di bouton bi nga xam ne moo di exporter ça veut dire que bouton bi nga xam ne mooy def enregistrer bi nga laa di cliquer sa enregistrer léegi fii yaay xool qualité bi nga xam ne bëgg nga sa vidéo bëgg nga mu nekk sa vidéo léegi nga bës exporter ça veut dire que nga bës enregistrer léegi boo bësee enregistrer automatiquement da nga gis ne vidéo bi ma ngi commencé di def
di télécharger si sa téléphone. léegi bu paree rek automatiquement boo génnee boo demee li nga xam ne moo di sa gëlee di nga gis ne vidéo bi nga xam ne yow doon nga ko montage si sa KineMaster bi wàcc na léegi si li nga xam ne moo di sa téléphone. léegi nag loolu moo doonoon vidéo bi ñu leen joxaat dig daje di leen jox rendez-vous si beneen vidéo ak si beneen astuce ak Like Mobile. jaa ngeen jëf, n'oubliez pas de vous abonner et aimer la vidéo. Merci, à la prochaine.